أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yamna jaarun jaarahu an yagrisa xashabatan fi jidaarih summa yaqulu abu hurayra maa lii araakum anha mucridin wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum muttafaqun alayh abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yamna du tere jaarun dëkkandoo jaarahu ab dëkkandoom an yagrisa ci mu samp xasabatan ab bant fi jidaarihi ci miiram fu ma yaqul topp mu wax abu hurayra maa lii ana lu ma ñeel araakum gis naa leen mu'ridiina ngeeni way dëddu anha walis ko muy walis sunna soosu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko digle ko laa yamna jaarun jaarahu an yagrisa xasabatan fi jidaari sunna soosu nga xam ne wan ngeen ko ginnaaw du ngeen ko jëfe ne wallahi waat naa ci yàlla ne la armiyanna sànni naa biha ci moom bayna aktaafikum ci diggante seeni wagg nga xam ne loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom jottali na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne dëkkandoo du tere mbokkum dëkkandoom ci muy samp bant ci miiram ni ki nga xam ne dëkkaale ngeen waaye itam dina ko miine nga xam ne sosoon nañu kër am nañu yegg ci boo bëggoon a samp dara ci seen kër loo xam ne ngir defare ko sa kër la ni ki ngeen seet ko sàqet wala bi ci sax miir bu ngeen di tabax am loo bëgg a def ngir ci miir boobee dana def loolu ñuy wax aayuk aaya la ko xam ne day bañ kenn laal ci lennam dara waaye mu aayal loolee nga xam ne la nga xam ne mën nga koo jëriñoo ci moom daal te moom mu amee ko loolee lum lay aaya lay doon di la ko tere loolee nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere yellul ci benn dëkkandoo muy tere mbokkum dëkkandoom njariñ loo xam ne dañ ko seq ngeenu miir nga war caa taxawal loo xam ne ngir loo sampe wala loo dëgëre la sa miir la mu aaya la ko ne la du fi amee loolee nag la ne yellul kon daal day mel dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom nañuy jéggalante tey jéllalante waaye itam la nga xam ne njariñ la lu dox seen diggante ñu fexe ba di ko siq di ko jariñante te bañ koo xañante yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal ba sunna soosu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko abu hurayra ne jot nañu ko mu bañ koo sàggane in uridu al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh